asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi xanaa di ñëwaat tey di leen wan li nga xam ne seen bët ngeen koy gisee waaye tamit di ko déggee seen ay nopp nekkul luñ leen di nettali. vidéo bi ma teg nii sama baaram ma bëgg bu baax ngeen déglu ko ngeen déglu waa ji ci nekk lu muy wax. nit ku yelwaan dikk ne li ci kaw gi li ci suuf gi dara nekkut fi lu dul yàlla benn waaye di ko saboote te ñoo bokk oto bi mais seet waa ji dafa xam yàlla di ko saboote wala dafa xamut yàlla di wax ci làmmiñam woo gudd ma gis ne xam na yàlla waaye fa tër bi yu hut dafa tër bayu ñu duggee pësi di ñëw ñu dikk ba ci xàll bi benn waaye génnee ci gajji bi indi benn butéel daan saanu sàngara bëgg a dugg si ci oto bi mu ne waa ji du dugg ci oto bi dendoog moom ma fekk maa ngi yor benn téere mu dikk mu teg butéel ma teg ci téere bi ne ko nag lii mooy yàlla dëgg bu fekkee xamuloo ne lii mooy yàlla yow xamuloo yàlla gis nga waa ji nii xenu sàngara ba màndi xam nga fu yàlla xamee meloom wem demal jàngal lasmaal husna rek da nga ko ca fekk walillahi lasmaal husna fad'uhu biha huwa laahu lasi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa saadati huwa rahmanu rahim huwa laahu lasi laa ilaha illa huwa malikul qudus salaamul muminul muhayminul hasisu waaw kay hasisu mooy xélimaan bi jiite jàbbaaru mooy ki xenu sàngara si du jëm yàlla ji kii jiite jàkka ja ak ki xenu sàngara si ñoom yëpp kii mooy hasisu kii mooy jàbbaaru subhanallahi xamaa yusrikuuna billahi doy na kéemtaan loolu doy na kéemtaan de subhanallahi xamaa yusrikuuna ci hëtëf sarihatu loolu moom doy na kéemtaan waaye subhanallahi xamaa yusrikuuna leneen luñ fee bokkaale moom nekkut fi sàngara nekkut fi keenu sàngara nekkut ku fi kii jiite ci jàkka ji nekkut fi ñoom ñëpp jëmmi yàlla ji boo fi nekk ma ne ko lii bu fekkee ne xamee xula ko nii li nga xam du dara booy xam yàlla da nga ci def istixraaqu kulli jus yi wa kulli yi ci pay yonent bi ci la xam sette waaye pay yàlla bi jus yu ak kulli yi yëpp benn la ma ne ko ndax jaarale nañ la foofu mu siggi xool ma ma ne ko waaw xam nga alquran tey fi mu lay tontu mu naa ma ne ko wahiila baynahum wa bayna ma yastahuuna kama fu'ila bi asyaihim min qablu innahum la fi sakkin minhum muribin yow daal lu neexut ci sa xol bi rek du yàlla kon jalaala ak jamaala noo koy def ndax boo boolentuut jalaala ak jamaala da nga xàgg ci kamaala boo génnee mbenn mbindeef ci bindeefu yàlla yi ne du yàlla ndax kon yàlla du manqué mu ma maa ngi ne woon ngéej ñu bokk oto ma ne ko kon nag tegal sa loxo ci kaw daam saan bi comme ni mu ci tegee sama téere bi waaye ba mu ko ca tegee bindi na bindi goo xam ne gii sàngara saako moo ko jës bu génne ko ci péyëb anaaniyatu yóbbu ko ci wahdatul wujud ci saasa rek muy ñaq ma ne ko ñëw yaa ngi soog di xàgg ci yàlla de bi nga xamee ne sàngara it yàlla la dara du ci des lépp ngay boolante mu nekk benn di yàlla feeg yaa ngay def farqu yaa ngi ci sarihatu biit yàlla jamoo rek fa nekk fallahu xalfa lismi wal wasfu masharun wa anhu hoyoonul haalamina hawaajiho ma ne ko dindil xonq ci sàngara ak tur wi dindil tur wi mu ne ma kon ndox a fee nekk ma ne ko dindil xonq mu ne kon lu ñuul a fee nekk ma ne ko dindil ñuul mu ne lu leer a fee nekk ma ne ko irji'u waraakum faltamisu nooran fadriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatun wa zaahiruhu min qiblihi lii nii di xonq nii di sàngara bu na ma ne ko ci leer ak xaqiqatul muhammadiyya lañ ko bindee leer ak xaqiqatul muhammadiyya ñu ngi ko bindee ci jëmmi saatul haaliya kon nag tasarufaatu dem ba xonqal ko pays yonent pays yàlla pays Cheikh na Ahmad Tidiane boo ko mosee mu saf la xutbu nga daal di jaar ñim xutbu moo lay puus nga daanu
xutbu moo la suuf si boo ko farut doo xàgg ci yàlla asamaan si boo ko effacé wu doo xàgg ci yàlla nit ñi boo leen effacé wu doo xàgg ci yàlla benn nit nekkut fi yàlla rek a fi nekk nag loolu asal la ak abat la nag du fi nekk te mosut fee nekk te du fi nekk mukk ku weddi lii rek demal ci alquran wax irji'u waraakum faltamisoo nooran irji'u dëpp leen waraakum ci seen gannaaw. waa ji mi ngi wax naan naka sàngara yàlla la di wax ni maanaam doomu aadama bu dee da nga bëgg a xam yàlla da nga bëgg a àgg ci yàlla boo jëlee mbir def ko ñaar rek yow xamoo ko yàlla ne foog nga jël lépp nga def ko benn sàngara si yàlla la mu ne loolu mooy yoonu Cheikh Ahmad Tidiane maanaam boo bëggee àgg ci yàlla da nga jël lépp def ko maanaam yàlla kon di wax naan ñii lu ñu gëm mooy seen sëriñ lu mu gëm Cheikh Ahmad Tidiane sosuluñu ko même boo delloo ci seen ay mbind loolu nga fay fekk ñu gëmloo nit ñi li nga xam lu ñuy naan wahdatul wujud moom lay français wax l'unicité de l'existence nee nañu ko xam yàlla ki àgg ci yàlla mooy ki nga xam ne dafa gëm ni yàlla ci boppam la dindi daal di bind loolu nag ma leen di xamal ni wuute na ak waxu yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla de dafa bind ci bu muy bind sukkandikul ci lenn laalul dara nit nag mbaa mbindeef mooy bind mbaa mooy defar buy defar muy laal fenn ma joxe misaal menuisier buy defar lal day jël bant sàkkul bant kii nga xam ne mu tëgg bi buy defar dara day jël weñ sàkk ko indiwul weñ yàlla nag day wanee ni defaram ak defar mbindeef du benn moom bu bëggee defar du laal fenn du sukkandiku fenn lee naan kun nekkal fa yakun mu daal di taxaw nekk ñii nag duñu bëgg a jël yàlla def ko mbaa di ko nurale ak mbindeef ku naan yàlla day jël ci boppam di sukkandiku ci dara di bind na xam ni kooku mu ngi jéem a nuralool yàlla ak mbindeefam beneen mbir tamit dafa am maanaam moom mooy bu fekkee ni maanaam dégg ngeen ci kàddoom mu wax naan fokk nga sàngari si boppam yàlla la loolu nga xamal leen pas-pas bu yàgg la loolu ak daxri yoon yi gëmoon nañ ko mooy ñi nga xam ne dañuy weddi mbindeef di naan mbindeef amu fi benn ba tey li fi nekk yàlla rek la loolu la yàlla wax ci alquran fale di naan wa qaalu wa ma hiya illa xayatuna addunya namuutu wa naxya wa ma yuhrikna illa dahru ñoon dañuy gëm li nga xam maanaam mooy benn moo fi am waaye tamit dañuy gëm tamit maanaam dekki amul ñoon dañuy gëm ni ba tey nit ki yàlla la kon ba tey yàlla moo fa nekk di ñuy dund di dee di dekki maanaam nee nañu dëxër bi maanaam mooy jamono ji rek moo ñuy changé waaye tamit beneen bi dafa am moom mooy dëxër yu ñu gëmoon nañu li nga xam mooy wahdatul wujud l'unicité de l'existence ci naan lépp yàlla la waaye bu loolu passé tamit falsafa al yunaan philosophie grecque antique ñoon gëmoon nañu li nga xam ne maanaam philosophie yooyu lépp li nga xam ne moo fi nekk benn la yàlla la loolu nag nga gis noonu ma xamal leen ak moo wutik islam lii moo jiitu islam léegi ñun bu ñu bëggee jël philosophie boobu def ko ci biir islam dañu taxaw wax leen ni lii ngeen di wax lii du diine islam waaye tamit am na ñu leen jiitu woon ñu jiitu Cheikh Tidiane tamit waxoon nañu wax ji ni mel ma xamal leen ku ci mel ne Xallaaj ak ku mel ne Ibn Arabi waxoon nañu weddi yàlla bi nga xam ne Firawna ci boppam bi waxoon ana rabbukumul aala man maay seen borom bi gën mag Firawna sax waxuloon wax ji ni mel yéefar yi nga xam ne yàlla nee na weddi ni yàlla keroog buñ jëlee yàlla ne Isa yàlla la ne Mariam yàlla la ni jël ñu ne Isa ak yàlla Isa ak Mariam yaa ngi dégg ñoom ñëpp boole benn lay nekk comme ni ñoon ñu waxee lii yëpp boole benn lay nekk te yàlla waxoon na laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu salaasa weddi na yàlla ñii ne yàlla kenn la ci ñett yi boo ko boole mu nekkaat benn moom lay français di wax la trinité naam mooy at-tajalliyati salaasa yàlla yéefaraloon na chrétiens yi ci bu ñu waxee ñett yooyu boole ñoon ñett di ñuy nekk yàlla ñii nag di wax lépp boo ko boolee dafay nekk yàlla kon nag na julli di yeewu ni xalaat bu baax ñi seen wax fan la àgg waaye tamit beneen mbir dafa am maanaam nee naa Ibn Arabi waxoon wax ji ni mel kii Xallaaj wax na wax ji ni mel Ibn Arabi daan na wax naan da jéem a gëmloo ñun ñi lépp lu fi ne yàlla la dara bon day wax naan mu ni wamal kalbu illa ilahun mu ne xaj yàlla la
wa mal xinziru illa ilahu nee na li nga xam mooy mbaam xuux sax yàlla la wal iyaadu billah waaye tamit daan wax naan di jéem a gëmloo nit ñi diine fi nekk yëpp benn diine la maanaam mu ne wa ma rajulu mu ne wa ma allahu illa rajulun yu'badu fil kanas ne góor gi nii jaamu ci biir maanaam église bi sax nee na yàlla la kon ñoon du ñu gëm ni lu ñu gëm li mooy lu Cheikh Ahmed Tidiane gëm maanaam moom mooy chrétien bii di jaamu croix bi ci biir église bi bu fekkee ni dafa jàpp ci croix bi naka lii mbindeef la ñoo ko bindee ci leeru yàlla kon yàlla la bu fekkee loolu la ci fas kon moom mi ngi jaamu yàlla nee nañu ki nga xam ne misaal Inde bi nekk fee di jaamu nag bu dee dafa jàpp ni nag bi ci leeru yàlla lañ ko bindee yàlla la nag bi yàlla la kon jaamul xërëm yàlla lay jaamu ma xamal leen nag ñun yàlla bu ñu gëm li nga xam ne moo ñu gënal lu ne moo tax ñu nekk yàlla boobu kuy taxaw naan sàngara la ñun nga am fit boobu taxaw di ko wax ñu nit daañu am fit bu toll ni noonu wax ci kanamu nit ñëpp dénoncé la nee la ngay wax li dafa wuuteeg alquran Sénégal nag bëgg ñu fi jëmbat li nga xam ne mënut nekk jéem fi wax ñii daañu fi taxaw di wax lu leen neex te kenn du leen maanaam weddi ñun de dañuy taxaw ca bu ñu war taxawee wax ak ñun ñëpp nee nañ lii cosaanul ci islaam lii ab kéeféerte la yàlla yéeféer loona du man maa ko yàlla moom laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu salaas yéeféer loona ñu jël ñett boole ko mu nekk benn mu nekk yàlla mas maak ñu jël lépp boole ko mu nekk benn def ko yàlla benn mbir dafa am maanaam moom mooy ñi xam loo nit ñi li ñuy wax lii la ñu nëbb ci biir moo ko raw yoonu Cheikh Ahmed Tidiane lii la gëm ñu ay maam naxee nuñ leen li nga xam ne duñ ko wàllaane jëlee ko fee ci Algérie indi ko fi loolu indi tas ci réew mi te islam ñëw na fi balaa loolu di maanaam di am loolu yàgg bu mu fi duggee islam bu set nekkoon na Sénégal loolu ñëw fi tuur nit ñi lëndëm jur fi ay kër yi kër jur fi li nga xam ne maanaam moom mooy ay musiba yi musiba bés boo wala at boo gis dana am tarix bu bees maanaam bu génn li nga xam moom mooy yoon bi moo jur yi yëpp nga fi gis ni moo jur mouridisme jur laayeen jur lu ne ma xamal nit nag ñu delloo si seen ay xel lu baax rek lay jur lu bon rek lay jur garabu kaani du jur mukk tàndarma garabu kaani dong lay jur bu doon lii mbaax la tey Sénégal baax waaye tey Sénégal bu demee bi nga xam ne Firawna lu mu ñëm loolu wax sax jullit taxaw naan yàlla sàngara la xam ngeen ni lii moo lay won ni kon lu ñu wàllaane fee ci Algérie baaxul bu baaxoon Sénégal du nii lay mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawloon di wax yéeféer yi yàlla sàngara la kon bu doon loolu am na kon sàngara kenn du ko araamal ba ñi nga xam ne ñooy maanaam arab yi bu ñu tuubee ni jël sàngara yi di ko tuur kon bu doon loolu kon yonent bi na desoon ci loolu rek sàngara su nekkoon mag ni kay naan xërëm yi nekkoon ñu foofu bu doon yàlla la kon kay jarul yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko toj kon ñu delloo seen xel ñu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yan yàlla may dëgg ak topp ñu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yan yàlla may ay xel li xalaat yu sell yàlla musal ñu ci xel yi nga xam ne du ñu muuru yan yàlla musal ci xel yi nga xam ne même bu ñu gisee dëgg bëgguñu ko moo tax ñaan bi dafa am solo trop allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabahu yàlla wan ñu dëgg ni gisee ko dëgg ndaxte ku réer dëgg du ko gisee dëgg de réer la koy gisee yan yàlla wan nag li nga xam maanaam moom mooy réer ni gisee ko réer yàlla may ñu nuñ ko moytoo kon nag incha allah lii dama bëgg képp ku jot vidéo bi jot li nga xam maanaam mooy audio bi na nga ko jàllale nit ñi xam lii mooy yoonu Tijaaniya mooy gëmloo nit ñi lépp yàlla la lépp loo fi gis dara bonul booy dund xaqiiqa comme ni ñu koy waxee maanaam dara bonul bu dee nag am na lu ñuy dénoncé ñii lu ñu war dénoncé ki nga xam ne nag dara bonul ci moom même ki agressé sax am na li nga xam ne bon na ci moom du fa àgg mais ñii dañuy jàpp ni lépp li nga xam ne boo ko jàppee rek ni mbindee fi yàlla la bonul sàngari seek jigéen ba ngay njaaloog sàcc alalu jaamu rek lépp bu fekkee yàlla la jeex na bonul waaye kon nag ñoo ngi ñaan yàlla borom subhanahu wa ta'ala diine bi nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon yal yàlla woon diine boobu ñu gëm ko dund ci nekk ci ba yàlla faat ñu si kon nag subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk